الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها الإخوة المصلون، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه وتعالى عما يشركون. ويقول الله سبحانه وتعالى في آية أخرى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال تبارك وتعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. ويقول عز وجل حكاية على لسان عيسى بن مريم: وإذ قال الله يا عيسى بن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيه فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne amul benn buur bu yelloo jaamu lu dul borom bi subhaanahu wa taala di seede ne jaamu jooju ñu koy jaamu amul kenn kuñ ci roy wala di ko ci toppandoo ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jéggalu lépp loo xamante ne nii suñu mbonteefu bakkan la wala suñu ñaawteefu jëf di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentam la te jaamam la. mbokk yi suñu xoolee suñu jamono ji tey wala mois bi ñu toll tey dinañ ci yëg am na programme bu rëy boo xamante ne nii rëy na lool ci ñi nga xamante ne ni ñoo koy pareel ba ñu ko xamul yenn saay riin mi yóbbaale leen ba li ñuy def mun nañ wax ne sax duñ ko teg ci li nga xamante ne nii xel la wala ci diine mais luñ koy teg rek mooy fekkee ma ci boole wala àndandoo mu nekk loo xamante ne nii lu jara xam la lu jara settantal la lu jara moytandiku la
ci ab jullit boo xamante ne nii xam na diineem xam li nga xamante ne nii moo ci xew xam taxawaay bi nga xamante ne nii moom la ci diineem taxaw xam borom bi subhaanahu wa taala lu mu ci wax xam xew-xew yu rëy yi nga xamante ne nii amoon na ci jour bi nga xamante ne nii njëkk nañu wax ci àdduna ne yàlla dafa am ab doom ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi koy nettali ci suurat Maryam ne wa qaalu ittaxaza allah rahmaanu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ard wa taxirru al jibaalu haddan an da'aw lirrahmaani walada borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ne ci aaya yi mooy jour bi nga xamante ne nii wax nañ ci àdduna bi wala annoncé nañ ñi nga xamante ne nii ay chrétien lañ ne yàlla am na doom mu ne keroog loolu bu mu amee tuuti asamaan fet suuf daa di xar montagne yi daa di moxoño pour lan mooy lu rëy lu ñu déggali an daaw li rahmaani walada ndax jaaduwul ku doy ni yàlla ak ku màggee ni yàlla ak ku matee ni yàlla di am li nga xamante ni doom mu nekk loo xamante ne yàlla dafa ne képp koo xamante ne nii participé na ci wala bokk na ci wala kontaan na ci wala wane na ci ànd ak li nga xamante ne nii ñu ko waxoon ñu ngi koy def laqad wa qaalu wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda ñoom ñëpp dinañ ñëw ci man par kenn bisu àllaaxira ma attale amul kenn koo xamante ne def na ci dara wala participé na ci dara lu doon man xam naa ko te ñoom ñëpp wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda yaakaar naa ne yëngatu bu rëy bii nii lu ko amal ba asamaan bëggoon xar suuf bëggoon fet montagne yi bëggoon moxoñoo su nekkoon ne yàlla yemloowu leen seen place te ñemewuñ def lu leen yàlla santut kon loolu doon na am ndax lu ci nekk ci loolu dafa am datam te mooy keroog àllaaxira loolu nag su nekkee moo dal li nga xamante ne nii muumin la waxuma la ki nga xamante ni na mu'min la di ab jullit di ab ki nga xamante ni gëm na lépp loo def nag te xamoo ko woon loolu yàlla jàppewu la ko mais yàlla lu mu la jàppee mooy li nga xam ba pare tey ko wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bi walakin ma taammadat qulubukum amuleen bàkkaar ci li nga xamante ne ni ay njuumte la mais bàkkaar lu ñu leen koy jàppee mooy loo xamante ne nii yéena ko tey def ko xam ko ba pare def ko moo tax keroog àllaaxira yàlla bu muy wax ne wala taamun illa min ghislin laa yakuluhu illa alxaati'un mooy ñamu aljanna boobu nga xamante ne nii dëtt lay doon ak deret bu jaxasoo yàlla nee na dul nekk lekk ñenn ñu dul ñoo xamante ne dañ doon def bàkkaar te fekk ñoom ñoo ko tey ndax suñ ne xaati ak muxti dafa wuute muxti mooy ki nga xamante ne nii dafa juum te xamul mais xaati mooy ki nga xamante ne nii dafa xam ba pare di def moo tax yàlla mu ne laa yakuluhu illa alxaati'un kon nag lu mel nii su amee te borom bi subhaanahu wa taala wax ci ay aay képp koo xamante ne nii wax nga ko moo dina weddi nga yàlla laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam képp koo xamante ne ni nee nga isa doomu yàlla nga weddi nga yow nekkatoo ab jullit te lépp loo xamante ni mu ngi xew ci feet boo xamante ne ni pas-pas bi nekk na pas-pas bu weddi yàlla wala bokkaale gi yàlla lépp lu aju ci bokk ak ñoom wala ndokkel leen wala yekkalante ak ñoom loolu day nekk loo xamante ne nii dafay aram mais su nekkee seen lekk comme ni ko yàlla waxee wa taamu allazina utul kitaaba xillul lakum wa taamuhum xillul lakum ñi nga xamante ne nii nitu téere lañ mooy juif yi ak chrétiens yi seen ñam dagan na ci yéen jullit ñi ñoom tamit seen ñam yéen dagan na ci ñoom mais su nekkee ñam bi dafa aju ci pas-pas boo xamante ne dafa araam comme lu loolu araamee lay araamee ndax yàlla mu ngi naan wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi bu leen lekk loo xamante ne nii buñ koy rendi tudduñu ci yàlla wala ñu tujjuti leneen lu bokk ak yàlla wala loo xamante ne dañ ko di rendil ay xërëm mu nekk ay sacrifice yoo xam ne dañ ko def pour ay xërëm loolu yëpp day nekk loo xamante ne nii day araam wa ma zubiha ala nusub kon nag loolu su amee yow mi nga xamante ne nii ñuy feet bii nii yow war nga am taxawaay bi nga xamante ni nii moom nga ci war a taxawee ndax lu ñuy feetu nekk na lu rëy lool ci borom bi subhaanahu wa taala ndax am na benn xadiisul qudsi bu borom bi subhaanahu wa taala di wax ne nit xas na ma te jaaduwul ci moom mu xas ma
bu mu koy leeral dafa ne am naa doom te man jaaduwul ci man may am doom ndax am doom dafa bokk ci loo xamante day wane manqué ndax nit ki soo gisee borom bi subhaanahu wa taala defal ko muy nekk koo xamante ne day am doom moo di ne dafa am loo xamante ne dafa manqué ci moom balaa moo am doom sax muy wuti soxna moo di ne am na lu manqué loo xamante ni il faut mu wuti soxna mun ko complété ci moom kon loolu yëpp day wane manquement te doom ku koy yaakaar mooy koo xamante ne ni day télé su demee ba télé kooku mun ko aw te loolu yëpp amul ci borom bi subhaanahu wa taala moo tax yéeféeri bu ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj yow moom sa yàlla bi nan la mel ñun suñu yàlla yi ñu ngi leen defalee yi ci tàndarma yi ñu defaree leen ci ay xeer yow daal sa yàlla bi ngay tudd waxal ñu nan la mel unsub lana rabbak boobu la yàlla wàccee qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad mooy yàlla bi nga xamante ne nii mooy suma yàlla kooku kenn la waxul waaxid ndax suñu waxee waaxid su waxoon benn dina wax ñaar mais kenn la amul leneen lu mel ni moom kenn la ci melokaanam kenn la ci jëmmam te mooy ki nga xamante ni nii ñëpp ci moom lañ jublu te moo yor lépp allahu samad te mooy ki nga xamante ne nii jurul te kenn juru te mooy ki nga xamante ne nii nuruwut ak dara te amul nawle amul luñ koy tëqali walam yakun lahu kufuwan ahad kii mooy borom bi subhaanahu wa taala su nekkee nag jamono dem na ba jaxasoo ba lii am ba yàlla borom bi subhaanahu wa taala nett lañu ci alquran xew-xew bu mu amee même yonent yàlla isa yàlla dafa ne ko anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah ndax yow yaa wax sa nit ñi ñu jàppee la yow ak sa yaay ngeen nekk ñaari yàlla mu ne ko déedéet subhaanak maa ngi tudd sa sell ak sa màgg ak sa mat in kuntu qultuhu faqad alimtu su nekkee man maa ko wax yow xam nga ko ndax xam nga lu nekk ci man te man na xaw ma lu nekk ci yow taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsi te yow yaay ki nga xamante ne xam nga lépp te ñoom waxuma leen lu dut ne nañ jaamu ki nga xamante ne mooy suma borom ak seeni borom te mooy yow bi nga xamante ne nii jël nga ma yéegal ma ci kaw asamaan lu desoon ci ñoom seen dund yow yaa ko xam man xaw ma yow yaa doon seede seen jëf yëpp man boobu laa gëj a xam ci ñoom dara ndax yow yaay ki nga xamante ni yaa seede lépp yow nag yàlla su nekkee jéggal nga leen yow ku tabe su nekkee nag mbugal nga leen encore yow nekk nga koo xamante ne nii ku am kattan nga ku mun loolu na te ku xereñ nga ci li ngay def mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel même Isa mi nga xamante ne nii moom la ñuy wax moom la ñuy topp moom weddi na loolu dégagé na loolu borom bi subhaanahu wa taala waxaat ne laqad kafara allazina qaalu inna allaha salisu salaasa ñi nga xamante ne nii wax nañ yàlla yi ñett lañ ñoom weddi na ndax yàlla kenn la ñi nga xamante ne dañuy wax ne yàlla bu mag bi te mooy yàlla ak ki nga xamante ne ni mooy doom ji mooy Isa ak ki nga xamante ni mooy yaay ji mooy Maryam yàlla wax ci ay ba ne kaana yakulaani taam ñoom ñaar sax dañ doon lekk di naan pour rek yàlla jàngal ñu même teggin nu ñuy waxee sax dañ doon lekk di naan te ku nekk xam na ne kuy lekk di naan lan moo ciy topp te loolu képp ku mat doo def loolu mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel la rawatina suñu tolloo ci jamonoom ñu nekk ay jullit dafay laaj lool ñu fàttalan ci aaya yi nga xamante ni moom lañ ci yàlla wax ñu fàttali ci mun ci amaat taxawaay bu leer ki nga xamante ne nii xamutoon mu xam ci ku ci xamoon fàttali ko ci di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo am kattan te man lépp loo xamante ne nii day nëxal di jaxase suñu ngëm yàlla ñu yàlla may ñu sori ko yàlla ñu yàlla may ñu wan ñu dëgg ba ñu xàmmee ko ràññee ko mu wërsëgal ñu mun ko moytandiku mu wan ñu li nga xamante mu may ñu mun ko topp mu wan ñu li nga xamante ni caaxaan la ba ñu ràññee ko xam lii caaxaan la mu wërsëgal ñu mun ko moytandiku loolu borom bi am na ko te mën na ko te yomb na ko yàlla na yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd mbokk yi ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lépp loo xamante ne nii dafa aju ci li nga xamante ne nii feet bi la jullit bu nekk war na ko moytu war na ko sori war na ko sorilee ay njabootam war na leen ko xamal lu ci nekk ñu moytandiku ci
ndax suñu xoolee suñu naan Sénégal 95% yëpp ay jullit la te suñ ñëwee feet bu mel nii yëngu bi ak changement buy am si dëkk bi lépp ñu ne suñ ne 5% yi ñoom ñoo koy taxawee loolu nekk na loo xamante ne day tey xel yaakaar naa ne ñun jullit ñi suñu xoolee suñu feet Tabaski ñuy xool suñu feet Korité ni ñuy changer dëkk bi ci année yii nii ci mois yii nii wala ci jour yii nii wala nu ñuy participer ci feet yii nii ñun suñu feet yi day mel ni affaire bi dafa wëlbati dafa mel ni feet bii mooy feetu jullit ñi ndax ñoo ëpp ci réew mi ñoo gën a fës ci réew mi mel ni feet beenee mooy seen feet ndax yem bu ci am changement benn changement doo ko ci dégg doo gis dëkk bi am dara lu changé mu nekk loo xamante ne lu ñu war a xoolaal nit ki da ngay gëm sa bopp da ngay fonk sa bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp koo xamante ne ni nurul na ay nit na xam ne moom ak nit ñooñu ñoo yem yàlla di ñu waxaat ne yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen gëm yàlla laa tattaxisul yahuda wa nasara awliya bu leen jàppee ñi nga xamante ne nii ay juif lañ wala ay chrétien lañ ñu nekk seeni xarit wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum képp koo xamante ne nii xaritoon ak ñoom rek na xam ne moom ak ñoom ñoo yem yenn saa yi nag da ngay dem ba nga xamante ne ni sa xol dina naqari ci yenn wax yi wala ci yenn gis-gis nga dégg ab jullit buy toog di seedeel ñooñu loo xamante ne sax du ko seedeel jullit ci ay mbaax ak yooyu loolu dafa mel ni yow mu koy seede yow yaa doyati ci mbaax wala ci ay jikko ba gis ne ñoom am na lu ñu la gënee mais jullit nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaree wala comportement yi mu war a am su ko amee amul dara lu ko gën ci àdduna mu nekk loo xamante ne ni même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne ajaban li amri al mumin inna amrahu kulluhu xayr wa laysa zalika li ahadin illa lil mumin jullit nekk na loo xam ne dafa yéeme te amul kenn ku am loolu lu dul ab jullit mu nekk loo xamante ne nag su jullit demee ba nga xamante ne ni mu ngi naw ci ay comportement wala ci ay jikko ci ñeneen ñu dul jullit war nañ xoolaat suñu bopp war nañ réviser waat suñu bopp te borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ñuy wax ne ki nga xamante ne ni dafay xaritoog ñoom yow ak ñoom yéen a yem te jullit ñi ñun suñu wàll bopp su nekkoon lépp lu ñuy séq lépp lu ñuy ànd suñu biir lañ koy ànd ñun ñooy jàppalante ñun ñooy dimbalante kon ku xool adduna bi nu ci jullit ñi mel tey li nga xamante ne ni loolu dafa manqué te jullit innamal muminuuna ixwa jullit amul mbokk lu dul jullit suñu xoolee tey daanaka même pays musulman yi suñ ko xoolee ci Moyen-Orient xool ko ci doxalin adduna bi da ngay gis sax nu ñuy xaritoo ak nu ñuy soppawanteeg yeneen réew yi nga xamante ne duñu ay réew jullit bokk ceeg ay réew jullit suñu xoolee tey Palestine ñun ñuy jullit ñëpp képp kuy jàkkaarloo li chaque jour yow da nga am loo yëg su nekk jullit dëgg di nga rus ana ban taxawaay nga waroon am ci lii nii te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu jullit ñi dañoo mel ni comme benn jëmm joo xamante ne ni loxo bi su amee lu koy métti jëmm ji yëpp a koy yëg ñu xool est-ce que yëg-yëg boobu ñu ngi ko ciy am est-ce que taxawaay bu ci war tey su jullit ñi taxawal li dina am li nga xamante ne nii sax mooy coono bu leen di dal ak nangam loolu ñu ko gën a joué wala ñu si gën a dimbale sax noon yi mooy ay jullit ndax ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo leen wër ci frontière ba pare tëj seen frontière yi ba nga xamante ne ni amul dara lu fa mën a dugg loolu suñu xoolee tey amatul benn réew jullit boo xamante ne ni ci adduna bi tey mu ngi nekk ci côté yi mu ngi cib dal soo xoolee lu xew Syrie nga xool li nga xamante ne moo nekk Irak nga xool li nga xamante ne encore moo nekk Libye bii jegeñ da ngay xam ne jullit ñi am na loo xamante ne manqué na leen suñu delluwaatoo comme ni nga xamante ne ni moom la ñu yàlla melalee ci suratul Fath muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ne ni ñoo ko gëm ànd ak moom dañuy nekk ñu tàng lool ci ay yéefar mais dañuy nekk lu ñu yërëmante seeni biir suñu xoolee daanaka loolu dafa nekk loo xamante fa wëlbatiw ñun dañoo tàng lool si suñu mbokk yi ndax tey jullit bu ñuy rey tey soo xoolee mbokkam jullit da koy rey dañoo am yërëmante lool ci si ñi nga xamante ni bokk ñoom ak diine ci ñoom la ñuy àndal ci lu ne di toroxal suñuy mbokk wala di leen rey wala di leen embargo wala leneen ak leneen mu nekk loo xamante ne lu métti la képp ku gis li nga xamante ne ni tey moo nekk ci Soudan ci suñu mbokk jullit ñi nga xamante ne ñu ngi fa nekk am mbokk jullit yoo xamante ne ni lu mel ni Imaaraat nekk koo xamante ne nii mooy renforcer rebelle yi seen kaw ñuy rente yoo xamante ne nii musul am ci àdduna musul am ci histoire loolu yëpp ñu koy joué ay jullit lañ
loolu nag dafay laajaat ñu delluwaat ci aaya yi nga xamante ne nii yàlla daf ñu wan ana ñan la ñu war a jàppalanteeg ak ñi nga xamante dañ leen war a sori mooy ayatul wala wal bara laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwadduuna man xadda allaha wa rasula walaw kaanu abaahum doo fekk mukk jullit boo xamante ne gëm na yàlla ba pare gëm bi si pénc di xaritoo ki nga xamante ne nekkul jullit même su kooku nekkee sax papaam ndax loolu mu ngi amoon ci xaswatu Badr boo xamante ne ñu ne ki nga xamante ne nii mooy saxaaba bi nga xamante ni moo nekkoon Abu Ubayda mu wane woon njàmbarte bu am solo ci xeex bi su ko papam gisee gis nu muy reyee waa Quraysh mu ñëw taxaw ci wetam pour rek mu wàññi ndax su gisee papam xolam mayu ko mu rey ko ba papam ñetteel ko mu jaw jaar ci papam rey ko pour mën a continuer li nga xamante ne nii mooy xeex bi aaya boobu wàcc ci moom moo tax aaya bu mu wàccee yuwadduuna man haddallah wa rasula walaw kaanu abaaw même suñu nekkee seen pap ndax histoire boobu mu ngi amoon ci papa ak doom aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratum continue mu nekk loo xamante ne nii nit ki su nekkee ab jullit même ki nga xamante ne ni ab jullit la même su nekkee lu mu sori ci moom ak nu mu mun a mel ci moom mooy gën a jege moom ci xolam ci koo xamante ne du ab jullit même su nekkee papam loolu la ñu lislaam jàngal ndax Abdullah bun Ubay bun Salul bi nga xamante ne ni doon na wane ab naafiq bu fës ci Médine sonnal jullit ñi lool ba jullit ñi ñenn ñi naan yenent bi may ma ndigal ma rey ko doomam bu mu ko yëgee dafa ñëw ba ci moom ba ci yenent bi ne sooy santaane kenn muy rey son papa sant ma ko man sama bopp ma rey ko ndax su ko kenn reyee ëllëg si biit mun naa gis ne mun na nekk ab jullit ma xoolee ko ne suma papa la rey wala leneen ma rey ko ba pare loolu nekk suma musiba ma dugg ci safara mais su nekkee man maa ko defal sama bopp loolu dinaa ko mun a muñal sama bopp xoolal tolluwaay boobu ak yeggin boobu mu nekk loo xamante ne nii ñun suñu wàll bopp même relation bi nga xamante ni yaa ngi ko am ak ab yéefar sax yaa ngi ragal mu dagg ngir li nga si loru wala leneen la leneen te relation boo munta am ak yéefar ak ku munta doon yow yaa ci loru nga xam ko wala xamoo mu nekk loo xamante ni soo ko xoolee daanaka jullit ñi nga xamante dañoo fësal seen relation yenn réew yoo xamante ne nekk ñu réew jullit daanaka ñoom ñoo ci gën a loru ndax dinañ leen dicté loo xamante ne day laal seen diine day laal seen ngor ba day laal sax seen économique bi nga xamante ni moom la ñu ragal mu nekk loo xamante ne lu ñu war a seetluwaat la lu ñu war a jàngataat la lu ñu war a xamaat la delluwaat ñu ni neen ñu nekk ay mbokk ndax ñoo bokk fu ñu jëm ñoo bokk lu ñu gëm ñun rek ñoo mun a ànd ki nga xamante ne nii bokk ak moom munoo ànd ak moom koo xamante ne bokk leen fi ngeen jëm mun leen ànd ku jëm Kaolack ak ku jëm Dakar mënuñu ànd ci ab voyage te ñun ñëpp si ab tukki lañ nekk kon ku nekk na ànd ak ki nga xamante ne nii moom la bokkal fu muy jëm loolu mooy yombal àndandoo bi te moo koy defar te mooy def àndandoo bi neex innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamun allahuma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma allahuma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا أرحم الراحمين يا من هو على كل شيء قدير اللهم إن إسرائيل ومن حالفهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم صوت عذاب يا قوي يا عزيز يا من يأخذ أخذ عزيز مقتدر وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله